sëriñ bi soxna si bu dee yaa ngi soog a dugg ci chaîne bii di TNM TV ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ba noppi ba sa cloche de notification bi lee ngir mën a jot suñu vidéo. production buy def buzz ñu ne muñal la lan nga ñu si mën a wax actuellement ak production yi ngay def en général. ah waaw muñal moom vraiment macha allah nit ñi bëgg nañ ko parce que je pense que thèmes yi muy traité moo tax nekk ay thèmes yoo xam ne xëy na ci kër boo dugg am na fa nit a nga koy dund peut-être te mënu ko wax donc xëy na c'est normal que nit ñi bëgg ko parce que ñu ngi ciy gis seen bopp wala du ñu am ku leen ko waxal sant yàlla la daal bu ko nit ñi bëggee sant yàlla la en espérant que peut-être yii di ñëw tamit neex leen. ah rôle bi ma ciy joué moom Fama en tant que jabaru Omar Diagne bah c'est d'accord c'est le rôle d'une enfin jigéen bu jox lépp jëkkëram amu ci benn reconnaissance lu dul ay dóor ak ay saaga et tromperie et je pense que ñi koy dund bëri na donc xëy na c'est une façon de montrer à suñu góor ñi nañu gën a yërëm jigéen ñi nañ leen gën a jàppale xam ni que mariage du loolu du dóor du saaga du xam nga dëkkee tromperie ñu teg ko ci yoon xam ni jigéen même bu dee sa jabar la sa comment on dit sa sœur la donc sa nawle la da nga ko war a soutenir et puis mettre ko dans de bonnes conditions c'est pas forcément financier mais au moins mu am jàmm am ku ko dalal am frère boo xamante ni dina naxtaan ak moom.